xaar yàlla moo ngi dox ànd ak ay nagam di ko sàmm jëm ca àll ba jamono boo xamee ne ma nga am mbégte kontaan lool ak cawarte ndax bëgg-bëggam mooy jàppale way juróom bi di góor gi Atumaan ci liggéey bi waaye ci kër gi rawatina ci jur gi mooy toolam yi ak yenn liggéey yi góor gi daan def ci kër gi ba ci sàmm jur gi ki nga xam ne mooy xaar yàlla nekk xale bu góor bu sawar bu jàmbaare lool jiital ay nagam di dox di dem nag ya di for ca ñax ma jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën jamono boobu góor gaa ngi am fierté lool ci moom am mbégte ak kontaan lool daldi wax ak Fatou Minaar ne ko wax dëgg day kontaan naa ci yow ndax gis naa sa taxawaay ci kër gi li nga ma waxoon ci sa doom jii di xaar yàlla dëgg la bàyyi gi ma ko bàyyi ngir mu dem tool dem sàmmi loola lu baax la gis naa ci yokkute ak avancement bu yaatu ci nekkinam ndax fii mu ne maa ngi am noflaay bu baax li ma yaakaaroon amul ne moom moo ma mën a wuutu mën na maa jàppale ci càmm gi waaye ndekete li nga wax mooy dëgg léegi nag moom moo ngi sàmm ni mu waree te boole ci nag bëgg na am mbégte lool ak xol bu sedd ci man waxtu nekk ba tax na ni ma ko doon defee nu ko raw la koy defee xaar yàlla daal wax dëgg góor la jàmbaar la léegi nag li ma bëggoon sax mooy bàyyee ko lépp rek mu gérer ko ndax nag mag laa te lii laa doon ñaan yàlla tey am naa ku ma mën a wuutu sama alal mën a wuutu sama lépp muy benn doom boo xam ne man ak yow ñoo ko bokk ndax gis nga ndeysaan yaayam ni meloon ak yow ba mu gaañoo la ko fi bàyyil kon xaar yàlla sa doom la mi ngi noonu waaw fi mu ne daal dinaa tàmbali saa boo ma déggalatee dara rek ma ànd ceeg yow ndax xam naa ne bañoo sama doom xaar yàlla waaw xëy na réeroo rek moo doon am waaye fi mu ne xam naa bu baax te it yeewu naa bu baax. kàddu yooyu góor gi wax ki nga xam ne moom mooy Fatou Minaar di cofeel gi mu am ci Fatou Minaar ndax noob gi nga xam ne mos mi tàmbali na koo liggéey ci ay noob mu jëm ci ki nga xam ne mooy góor gi Atumaan donte ne lépp ñëwagul waaye góor gi tàmbali naa am cofeel ak confiance ci Fatou Minaar jamono yooyu Fatou Minaar ma nga koy tontu naan ko li nga wax yëpp dëgg la waaye man sama wareef rek laa def ndax xar yàlla mi wutalewuma ko doom ju ma jur sama biir bi ndax nday aana bi muy génn àdduna daanaka daf ma dénkoon ginnaawam lépp ndax daan na waxtaan ak man naan ma su ma yàlla dimbale woon ma am doom xamal ne sa doom la te sax dama la koy féetalee kon bi muy am doom la génn àdduna loolu tax na mënutoon a wax waaye yow xam nga ndey aana ni meloon ci man la defal magam jox ma cër def ma yaayam def ma léppam kon xaar yàlla mi sama doom la du ma jël lu bon mukk di ko teg ci kawam lépp lu ma wax jëmale ko ci moom rek njariñam la waaye du ab loram wax jooja di gën a dëggal yaakaar ji góor gi am ca Fatou Minaar noonu nag la xaar yàlla duggee àll bi tàmbali di sàmm. noonu Fatou Minaar wax Moussa ma ne ko yow nag sag ñàkk nekk ci kër gi tàmbali naa am jafe-jafe ndax xar yàlla ngi màgg lépp loo ma doon wax ci moom tàmbali naa feeñ ndax dafa màgg am caractère bu yéeme man bu xëyee nuyu ma benn yoon pare na ci su may wax ak moom sax day taxaw déglu ma su paree tontu ma tontu bu gàtt daal di dem wanewul benn yoon ñàkk yar sama digganteeg moom
waaye wanewul cofeel sama digganteeg moom. dafa mel ni daal mbir yi am na lu xew, am na lu mu yëg ci xolam wala am na lu muy màggaale contre man, te waxoon nga ne ma mooy doon musiba bi gën a rëy ci man. tàmbali naa tiit ci moom lool. am naa bunt nag ndax moo ngi sàmmi. gaaw ñu wut pexe nu ñu ko faatee, ndax fi mu ne góor gi tàmbali na maa wóolu. kon waxal yan pexe lañ war a def. noonu muus ma ne ko nekk du ma ci kër ga, damaa génn kër ga. waaye nag bàyyil xel ne genn kilifa lañu am ci dëkk bi mu ñuy dooleel, muy maam Njuuma mooy ki nga xam ne suñuy maami seytaane yi jinne yi moo ci koo xam ne moo ci ëpp doole te moo ci gudd fan te mooy kilifa gi. te moom bëgg-bëggam mooy lépp yàqu dara bañ a baax, ngir mu des ci xelam mu yaatu, mën a yilif dëkk bi, mën a not waa dëkk bi, di leen doxal ci doxinu seytaane. seytaane yi ñoo war a am doole, ñoo war a yilif dëkk bi, ndax tund la woowu seytaane amoon na fi doole jamono. waaye góor gi Atumaan maamam moo yàq lépp, muy Tumaane mi ñu ko tuddee. ndax Tumaane xam nga ne doomam ji nga xam ne moom mooy xaar yàlla, bi mu ñëwee moo dagg dëkk bi séddale ko ay pàcc-pàcc, ba tax na tund yëpp tasaaroo. ñoom ñu jël tund bi gën a rëy bi nga xam ne moom lañ tuddee woon Chine, ñu soppi tur wi tuddee ko tur wi. léegi nag mbir mi jàppalante la ndax yow kuréel bi nga bokk mooy kuréeluk maam Njuuma saytaane la bopp, dafa bëgg ñu yilif dëkk bi comme ni ko suñuy maam defee woon balaa fee ki nga xam ne moom mooy Tumaane di ñëw. ndax buur bi fi nekkoon di buuru Siin di Biraama, ñoom ñëpp dañu daan jëfandikoo njabeer yi suñ maam daan def. ay géwalam ak ñu ko jegewul ñëpp ci groupe bi lañ bokkoon. maanaam système bi nga xam ne mooy njabeerkat yi ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñu leen di may doole ñi seytaane yi ak jinne yi. léegi nag Tumaane lépp la fi jëlee, yàq na njabeerkat yëpp, toj suñuy xamb ba noppi indi fi ak ngëm yàlla googu moo feeñ ci moom, ndax taawam xaar yàlla la ko tuddee. taaw ba nag moom sax moo gën baaja, ndax baaja dafa tàngoon, yàq lépp luñ defaroon. taaw ba bëgg jàmm ak bañ ak nguur ak dëddu àdduna moo tax mu xàjjale ko ay dëkk ba dëkk bii ci gën a rëy nii nga xam ne moom la nekkoon ba génn àdduna, daal dina lépp luy ay nguur bàyyi na ko, kilifa rek lay woote ci dëkk bi, ba doomam bi nga xam ne mooy Atumaan mu tuddee ko baayam nekk fi. tey nag lañu bëggoon a fayeeku ca Atumaan ca Tumaane mu rëccuñu, ak xaar yàlla mi amoon doole te nit ñi joxoon ko bopp bëggoon ko lool, mu ñëw juraat ki nga xam ne moom mooy Atumaan ma ñu tuddee Tumaane. Atumaan moo ñëwaat, taawam benn doom rek la am, mu tuddee ko xaar yàlla, ngir seen deret jeex ci kaw suuf, seen ndono jeex. faw ñu takkatoo xeex dëkk bi, lor waa dëkk bi, waaye xeex ki nga xam ne mooy xaar yàlla bu deewee rek jàmm ne ñooy, bu ko defee ñu fexe yàq dëkk bi ba yilif waa dëkk bi not leen. loolu lu yomb lay doon. ba mu waxee loolu nag Fatou Binar daal di ree ne ko yow day muus nga, moom bu la nit ñi xamoon danañu la maytu. li nga xam daa bari te da nga fee yàgg, da ngaa fekkee lu bari. bi la sama yaay di jox may sëy si boobu muus mu ndaw nga, waaye teewul boobu yàgg nga ci àdduna. kon yow ñi may dooleel di ma kàttanal ci nga bokk. waaye nag fi mu ne waxal nag naka lañu war a def. ndax xaar yàlla moom ma nga ca àll ba di sàmm ay nagam, te nag ya nag bul fàtte ne ñett ca nag ya dañoo nekkoon nag yi nga xam ne yaayam daf leen a bëggoon lool. waaw nag la yooyu dañoo gudd fan lool,
ñaar ya dee nañ mu des benn yëkk bu mag. yëkk boobu dafay yàgg. yëkk ba góor gi sax aana la ko tuddee. aana mi nga xam ne mooy yaayu xar yàlla ndax dafa tànnoon nag bu gënoon a yem may ko nag wa màgg na te xar yàlla dafa bëgg nag yi. léegi nag ëllëg bu góor gi Atumaan deewee te sunu pexe ci xar yàlla sottiwul nag yépp moo koy jël kër gi waaye jël kilifteef gi ak ndono gi bu ko defee nag ñu ñàkk lépp te xar yàlla mii jukkoy maamam Tumaane la jël de jukkoy maamam Tumaane la jël ndax moom la ñuru néewul benn yoon maamam bii nga xam ne mooy xar yàlla ak baayam Atumaan bi nga xam ne dañoo sedd lool ñoom ñaar waaye Tumaane maamam bi tàngoon jër moom la jël sama xel tey na. waaye foofu ñuy waxtaanee ñoom ñaar rek benn ngelaw lu ñuul kukk daal di ñëw daal leen tiim rek noonu daal di dugg seen bët yi ak seen bakkan yi moom muus mi ak Fatou Minaar ñu daal di tàmbali gémmantu ngelaw la seddu guy ñu daal di nelaw. waaw ba ñu tëddee nelaw ca wetu tool ba dañu ximmiliku daal di yem ci benn bërëb bu yaatu benn àll boo xam ne dafa xonq cur waaye ñu gis fa benn màgget moo xam ne dafa am kanam bu ñàng. màgget ma daal di wax. Minaar yow ak sa muus mi nga xam ne mooy sa kilifa yéen ñaar maa leen woolu moo tax ngeen nelaw fa ngeen taxawoon daal di ñëw fii ci sama bërëb bi daal di ma fiy fekk. bu leen tiit bu leen jaaxle ndax dama amoon gise bu rëy bu ma war a gise ki yéen. yow Minro sa tur bi ñu lay woowee ci àdduna bi ci dëkkuwaayu nit ñi tur boobu dafa nekk tur boobu dafa sell mooy njëlbeenu tur bi ñu lay woowee tur boobu da nga ko porté rek waaye nekkut lu sax ci yow ndax turu jullit la te yow nekkoo jullit yow ci ñun nga bokk. sa muus mi nag man maa ko digaloon ne ko dinaa leen gis wax ak yéen bu ko defee dama doon xaar at yi nga war a am nga am ko ngir ma jox la mission bi nga tàmbali ko. xamal ne dëkk bii nga xam ne mooy Xuru Jàmm di village bu rëy bu yilif ñeenti tund yu ko wër nga xam ne bokk na ci ndonay Tumaane ma nga xam ne mooy sunu noon bu mag ba yàqoon sunu liggéey ya doomam ba sëtam ba sëtaatam nar ko yilif. dëkk bi war nañoo tàmbali yilif ko ba mu mat sëkk ndax dëkk la bu fort la bu influent la boo xam ne bu ñu ko yilifee danañu yilif mboolem dëkk yi ko wër. li ñuy dimbale nag mooy góor gi Atumaan pexe bu ne lalal nañ ko mënuñ koo jàpp ndax moom dañoo bëggoon dugg ci jëmmam defloo ko ay jëf yooyu dina tax waa dëkk bi weddi ko dina tax ñu won ko ginnaaw dina tax lépp lu ay maamam liggéeyoon ak baayam mu yàq ko. waaye ñoom saaf bi ñu am mooy ku ci nekk dina am lu mu am lu muy tenee moroomam ndax maamam Tumaane dafa nekkoon ku tàng lool ku naqare woon deret ku am fit ku mënoon na defante waaye gëmoon yàlla te am ngor te jàmbaare moo tax ñun ñemewuñu ko woon. waaye baayam xaar yàlla ba mu fi nekkee dafa nekkoon ku neex deret ku mënoon a muñ waaye ku sàmmoon ay cëram loolu mooy li jafe woon ngir ñu mën a agsi ci moom. danaan jaamu yàlla di joxe asaka daawul ngistal nekkoon ku diiñ lépp lu ñu ko wax wala ñu def ko jaaree ko ci ay nit du mer day muñ rek. muñ googu ñu daan muñ ñoom bu ñu indee jongoma ju rafet mu ñëw ci ñoom du tax ñu xool ko. ngor gi ñu doon doxee ak muñ gi moo waraloon mënuñu woon am bunt bu ñu agsee ci ñoom ba di xaar yàlla génne àdduna bàyyi fi doomam Tumaane moomu nga xam ne mooy góor gi Atumaan mi tuddee Tumaane mu mag. Atumaan moomu
moom it jéemal nañ ko ba sonn tële ci moom. léegi nag gis naa buntu bu gën a gaaw ndax Atumaan mënatuñ ko dara at yi muy am na ko léegi mu matal téeméeri at yàggatul léegi nag kon kooku mënuñoo soppi dara ci jëmmam doomam ju ndaw ji dugg ci buntu àdduna ca la ñu tàmbali ndax gëm naa ne ngir ñu mën a yàqal waa dëkk bi mën a coloniser dëkk bi not leen faaw ñu jëlee fi xaar yàlla. léegi nag bis ni ki tey doole ju ngeen amoon benn danaa leen jox fukkam danaa leen jàppale te maa ngi seen ginnaaw te fa ngeen nekk bu ngeen yeewoo bu leen wax kenn dara xamal leen ne fu ngeen ma soxlaa bu ngeen jaaxle ba jaaxle di ngeen ma gis seen ginnaaw waaye du waxtu wu nekk nag ngeen may mën a gis day am jamono dina am doole gisanteeg yéen waaye day am jamono damay tëlee gisanteeg yéen ndax leer na. noonu ñoom ñu daal di koy wax ne ko waaw daal di am kontaan lool nag loolu góor googu daal di jox loxo ki nga xam ne mooy Fatou Minaar ak muus bi noonu nag lañu daal di ximmilikoo fa ñu tëddoon noonu lañ jógee daal di dem ànd ak tiitaange ak jaaxle lool waaye la leen saytaane ba nga xam ne mooy maam Njuuma wax dégg nañ ko bu baax a baax noonu nag la góor gi Atumaan daal di taxawee ci kër gi xaw a jaaxle ndax toog na lu yàgg gisul ki nga xam ne moom mooy xaar yàlla mu ñibbisi ak nag yi góor gi taxaw ba Fatou Minaar ñëw mu daal di koy laaj ne ko waaw xaar yàlla wàccagul ba léegi noonu Fatou Minaar ne ko xaar yàlla magam jëmm la xam nga ni su demee ca àll ba di sàmm ba waxtu wi ñëwagul jàpp naa ne li ko téye mooy ak càmmam moo matagul wala mu gis yeneen bërëb yoo xam ne yu am yoon la ci moom mu jaar fa ngir mën a am ñax mu bari wala ndox ndax nag bokkut ak yow mag nga yenn kattan yi ak yenn cawarte yi amoo ko waaye xaar yàlla xale bu ndaw la day am kattan ak cawarte ngir mën a liggéey bu baax moo tax bul jaaxle toogal rek yàgg di nga ko gis te dina ñëwaat. waaye ba mu ko waxee loolu góor ga daal di jàpp li ko soxna sa wax ba xaar yàlla agsi ak nag ya góor ga daal di taxaw ne ko waaw sama doom xaar yàlla xaar naa la fi ba sonn ana fan nga nekkoon ba waxtu wi noonu xaar yàlla ne ko baay dama sàmmi ji woon xawoon na nag yéex lool ndax yoon bi dama toog ba mu yàgg naaj wi daal di génn gu tar dama xam ne nag yii nga yor dañoo ragal tàngoor moo waraloon ma toogoon ca kër ga ak ñoom ngir bu kër gi xawee sedd tuuti ma mën a ñëw. góor ga ne ko naaj bi day tàngoor bi baaxul ci ñoom loolu nga wax dëgg la yow sax de dafa mel ni da nga am xam-xam ci nag yi lool waaw kan moo la waxal nag yi dañoo ragal tàngoor. noona xaar yàlla ne ko baay dama am seetlu ci lépp lu may dugg nag yi am na loo ma ci jàngal waaye am na lool jàngaloo ma ko ci waaye damay nattale rek di xool ndax kuy sàmm sa bët bi du teggee ku mukk ca la ngay sàmm mën nga ca am résultat yu baax ndax nag wi fi woppoon jamono yëre ci ginnaaw gis naa ne jafe-jafe bi ko gënoon a andi mooy tàngoor wi sonaloon ko ba noppi ndox manqué woon waaye gis naa ne bi ndox amee ba noppi ñu dugg jamono yi sedd tombeek nga di ko faj ci ay gàncax ak wéram gaaw na lool ci laa xamee ne xeetu nag yi nga xam ne moom nga yor dañoo ragal tàngoor loolu ci laa ko xamee. góor ga Atumaan daal dina ko est-ce que sama doom yow ku am xel nga ku muus nga macha allah fi mu ne daal wóolu naa la kóolute gu mat sëkk bàyyi naa la mbir yépp
yow mi nekk bitim réew bëgg ay këyit wala permis ak yu nu mel sa coono jeex na dawal seeti Serigne Cheikh Jamil mbir yu nu mel yàlla may na ko ci xam-xam lool yow mi yàgg dem ci ay sëriñ di ñaanlu te amoo ci ay résultat yow moomu la soxla ngir wan la ne xam-xam du làmbatu xam-xam lu am la ba tax na seet ak listixaar moom ñëpp mànkoo nañ ñu amu ci morom dalay wax ngay dégg di gisal sa bopp te it nag mooy neexal kër yi ndax li jëm ci wàllu kàttan ci biir néegu sëy amu ci morom ndaw lu bëgg a takk soxna te wóoluwul boppam ak ku am soxna te mënalu ko dara ak ku jàpp ne da ngaa tëlee te judduwaale woo ko dawal seeti Serigne Cheikh Jamil ay résultats yu gaaw te wóor la ci am li jëm ci wàllu noob moom amu ci borom jàmbaar la ci lool yow mi am jafe-jafe ak sa borom kër wala sa soxna ba seen sëy nar a yàqu gaaw na ci lool boole seeni xol ba ngeen bëggante bu jéggi dayoo Serigne Cheikh Jamil nag du noobal koo xam ne foo moo ko tax a ju koo xam ne da ngaa bëgg a noob nit ki ngir mu bëgg la topp la nga di ko foowee déedéet moom kay da nga koy takk wala nga pare ngir sëy ak moom te yàlla rek tax yow mi cat sonal sa wërsëg tëju nga bëgg ay càngatu ubbeeku gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bi 71 054 66 90 71 054 66 90 ak Serigne Cheikh Jamil seen aajo yëpp day faju bàyyee naa la mbir yépp ngir nga doxal ko ndax am naa ci kóolute gu mat sëkk léegi nag dama bëgg rek bul di yàggati ci càmm gi ndax mag mu day ni man ñaata at awma doom yàlla dénk ma la yow ngay sama benn doom sama yaakaar yépp ma def ko ci yow su ma toogee waxtu yu yàgg nga war a ñibbisi te ñibbisi woo xam nga ne di nga ma bàyyi ci jaaxle ak njàqare del sóoraale loolu bu baax ba tax na bul di yàgg fa ngay dem noonu la xaar yàlla ne ko baax na bàyyi dinaa bàyyi xel dinaa sàmm li nga wax bu baax a baax a baax su ma nekkete ci àll ba gis ne naaj wi xaaj na ker gaa ngay dugg si dinaa nattale waxtu yi ngir mën a teel a agsi bu ma amul benn gàllankoor ci yoon bi noonu nag jamonoy dox bis ya di dox Fatou Minaar ak muus ma daldi delluwaat ca ka nga xam ne mooy maam Njuuma ba ñu agsee maam Njuuma daldi yëkkati ay kàddu waaw Fatou Minaar yow ak sa muus mi seen liggéey moo ngi door a tàmbali xaar ngeen ma lu yàgg nag gisoo leen ma li tax ma ñëwaat tey woolu leen ngir ngeen ñëw mooy ne dama bëgg ngeen tàmbali liggéey bi ndax nag ki nga xam ne moom mooy xaar yàlla gis naa ne moo ngi miin àll bi jamono yi maa ngi def ay naaj yoo xam ne ci sama kàttan laa koy defee ngir tiim ko moom ak ay nagam ndax nag yi dañoo ragal tàngoor waaye xale bu am xel la saa bu gisee tàngoor bi rek day dem toog ca ker ga moom nag ya ba naaj ba dem mu daldi delluwaat ak càmmam ku sérieux la ci li muy def moo tax ma jàpp ne man duma ci mën dara faw li ma bëgg yéen a ma koy defal da ngeen koy wax ne ko na dem sàmmi àlluwee mbinteng bisub àllarba bis la boobu day teel a wàcc ndax dafa ragal di yàgg ci àll bi ndax ñoom ci seeni maam dañoo ragal bisub àllarba te bis la boobu ñun dinañ am doole lool suñuy jëf ne ko bisub àllarba na dem ca àll ba nga xam ne moo am guyu ko woye mbenteng guy ga nga xam ne amul ay xob amul ay doom maanaam guy la goog dafa gent dafa ràpp waaye guy gu gudd fan la ndax dafa yàgg lool ca àll ba àll bu woye mbenteng lañ koy woowee ndax guy ku woye mbenteng moo fa nekk di guy gu mag foofa bisub àllarba kenn dafa nangoo jaar ndax dafa nekk foo xam ne bisub àllarba bu naaj bi tàngee léeg-léeg ay njuuma lañ fay génnee ndekki ni ñu may woowee maam njuuma dëkkuwaay la bu ma miin waaye la ëpp la fay génnee te ñu ragal ko mooy segg bu mag bu soxor dafa nekk su boobaa ba fa jaaree nagam yi benn ci yi dana am mooy moom ci wàllu boppam danañu ko songu faat ko wala ñu faat lenn ci ay nagam
nga xam ne su delloo ca baayam dina am yaakaar bu tas ci moom bu gisee ne nag yee dee na wala sax moom mi nga xam ne moom mooy xaar yàlla ci boppam ñu rey ko coow li jeex benn yoon aca dalu leen. est-ce que ci yàlla mu nekkoon lu doy waar lool fii la ñu yemale épisode 5 bi ñu jox leen dig daje épisode 6 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.